te léegi nag fii ne nit ñi ñun ñii du dundi dangay gis ñoo xam ne dañuy jël téere dañuy xeeb suñ bindkat yii jamononteeg noonu kat di jëli bindkat yu yàgg di waxoon ne lii di xëcc at mam ko waxoon ak seekal baax yu ni mel fekk kii bind tey moo man kooko fopp waaye complexe bi nga am kii damaa jamononteeg moom rek ak xale la rek wala ci siècle bii la wala ci génération bii la fekk ne déedéet ka ngay jàng am mbindam lam jàng kii la jàng ba noppi kii sax mën na ko raw fopp sax waaye complexe bi nga am xëy na day ko ñuul wala day koy dund nga di ko gis wala yu ni mel loolu tax na sax fii ne wàllu baatin sax kii yàlla def ci moom leeram ak taw fee xam sax su koy wax sax fii ne nit ñi dañuy am kiiraay dund gi muy dund ak ñoom waaye kañ gisatut dundatut ak ñoom mën nañ koo nangul lépp waaye kii jamonante ñoom dañ la ñuy njëkk a laaj mooy kan barki démb la judd nangam sàngam fu mu jaar ba yàlla may ko lii yooyu la ñuy daal di indi teg ko fi sa kanam nit koo gis nag ci lu baax ñi ni tudd ñëpp ñu njëkkoon ñu nangul leen tey foofu jaaroon nañ fa ca ñañ doon dundal ñoom doon dundandoo ñoom ca booba jamono kon buñ jël rek nga leen yàlla jàpp ni ñu njëkkoon rek la déedéet yàlla mën naa feeñal ki mujj may ko lu maytoon ñu njëkkoon te loola fekk jafewoon na leen ndax taw wiskat mooy jiitu waaye nag kon a xam ne ni ngëneel moom nekkul ci wis wisal ngëneel mi ngi ci waame waaw nekkul ci wis wis te wis wisay njëkk wala tanaasabul fàttelu xëy na nas mi xëy na tasdër yi waxtu da nga xeeb nas mi sama woy nasal xaddis yi yaqub xaddis ba umati sama xeet kalmatari ni ki taw laaye diri du xam awluhu njëlbeen nga xayrun moo gën am aaxiruhu wala mujj yoon bi sax dafa waxoon ne sama xeet daa mel ni taw kenn xamut taw bi li njëkk fi la nga ne li nekk wala lu mujj li kon nit ki moom na delloo yàlla lépp ndax yàlla mu dafay jógut te du fi jóg mukk jant bii moo tiimoon ña fi njëkkoon ñëpp suuf si ci lañ doon dox yàlla it moo fi nekk di borom kàttan te dara rënduwut ci kon nag képp koo xam ne jaar na fa yàlla bëgg ab jaamam jaar fa rek dara jomb ko ci yiw ak mbaax ak tawfeex ak sutura nasamtuha way naa ko nasihatal ixwaani ngir lay biire bokk yi arjo danaa yaakaar bi ci moom rida ngërëm la rahmaani fa aji xéewale ji waajtët yi tamay dagan allah yàlla rabbi sama borom waxuute moom alkarim aji tedd ga taqabalal ahmaali nangu jëf min naa ci nun wa aroom tamay sàkku taqabalal ahmaali nangu jëf min naa ci nun maa ngi dagan sunu borom mu defal ma ci tawfeex moom mi aji tedd waaye maa ngi sàkku suñu borom nangul jëf ji wala nga ni waaw waajtët yi tamay sàkku daga allah yàlla rabbi sama borom waxuute moom karim aji tedd la taqabalul ahmaali nangu jëf min naa ci nun wa aroom tamay sàkku xufraanohu ak njéggalam walut fahu aku ñeewantoom wa rahma ak yërmandeem xunaa fii waxaan na ak fële yomal xeer li jamihil umma ñeel mboolem xeet wi wa minhu danaa sàkku jalla aju màgg gi wa minhu ci moom ba tey jalla aju màgg joo xamul soo fadil borom ngëneel la xaalaa xibaar yi ci ay jaamam wala nga ne wa arjoo tamay yaakaar minhu ci moom jalla màgg na waxoote moom soo faddi borom ngëneel xaalaa xibaar yi ci jaamam bi xaa ci moom xodal ma la gindiku mbooloo mépp waata ji tamay yaakaar minhu ci moom ay dan ba tey kaw na ni saama nekk guy la woy junnata xaarihi di pakkub aji jàng xan kulli ma aji jàng ko xan kulli malam ci bépp yeddel maa ngi yaakaar ci la woy mu nekk képp ku ko jàng te jëfe ko lépp luy tax ñu di ko yedd ci waxam ci jëfam ci melom muy nekk luy dox diggam ak loola wakkoonoo ak nekkam mun jeenaa di aju musal nu fil xabri ci bàmmeel min fitnatin ci fitna waxawlin ak i tiitaange yow man xasir bisu pang ba tey maa ngi ñaan suñu borom way dinu musal ci suñu bàmmeel di dox suñu digganteeg fitna ak njàqare bis ba nga xam ne suñu borom dana dajale bindeef yépp ku njëkk ak ku mujj waan yokkoon ak ba mu nekk jaaliba nóoré ni di aju bijji ñaari leer yi muy leeruk adduna ak leeruk alaxira lanaa ñeen bi fadlillah ci gëneel yàlla fi daareen ci ñaari kër yi waan yesiide naa ak bam nuy dooli taxalaa aji kawe ji aydan ba tey xudan ak njub waxeer faa naa ak xam-xam muy ak xam ko moom yàlla bi xaa ci woyo fayda ak leer yu bëbb ci sunu xol bay tuuru ci sunu làmmiñ te ku ko dégg jariñ ci zahiran wa batin waatulu bu danaa sàkku minu tukkee ci yàlla ay den ba tey salaama ak mucc mi na rasaili ci caay xol yi rëy añaan ngistal gis sa bopp
ak yu ni mel maxal malaama ànd ak lépp luy waral yeddaange warum tudd naa saako minitoom listiqaama ak njub abat faw fii sunnatil muxraj sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayra man gën kaa xam ne xabat jaamu na allahu taala mu yàlla sunu borom subhanahu wa taala salla yàlla dooli xel wa salamate musal alayhi moom allahu yàlla wal ali ak ñoo wa sabi ak saa waman ak képp kaan xafaaw xeeñtu na ko ahasana yàlla musal nu allahu yàlla bi xutubil anbiya ci kilifa ak yonent yépp min sarri iblis ci ayu iblis raisil asqiya kay ay kay kilifa ak way texee di ñëpp wa xayrihi ak kudut iblis min kulli man ci képp koo xamante ni tamarada féttërli na wa sarri xaasidi ak ay képp kuy aji añaan isa ma xasada ndem feeñal na ak añaanam te taral ko yàlla na yàlla musal ci ñoom wa sarri xaynin ak ayu bët wa kalaam ak wax min basar di tukkee ci mbindeef wa kulli xaaisin ak képp kuy aji làq dara lor minal xalqi ci mbindeef yi sunu borom yàlla na musal ci ayu gët yàlla na musal ci ayu làmmiñ yàlla na yàlla musal ci mépp mbindeef boo xamante làq na dara ci ay ak musiba yàlla na sunu borom dox suñu digganteeg loolee wa minhu ba tey danañ sàkk mu jóge fa sunu borom jàlla màgg na waxute moom xaadin mi aji faj li watari man ñeel aajo ka nga xam ne am ma xoo jublu na téere bi saa raxbati mi boroomu xemem minal basar ci bindeef bi bépp mbindeef boo xamante ni jublu na téere bii am ci xemem téef jàng ko ak jëfe ko ngir yàlla na yàlla faj ay aajoom atalub danaa sàkk anun jee ba mu musal kulla man képp kaa xam ne xalaa jàng na kitaabanaa sunub téere aw xat sada bara wala settantal na fii ci moom képp koo xam ne maa ngi sàkku ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu musal képp ku jàng téere bi wala nga settantal ko aw naalahoo wala mu am ko moom téere bi bi milkin moo xam daf koo moom aw ijaara wala daf koo yooloo maanaam luye ko bu njëkk loolu daana am jox ma ci téere bi ma jox la nangam ab diir wala ko su ma ko jàngee ba noppi danaa la jox nangam delloo la ko ku ko am ci moomeel nga xam danga koo jënd moom ko wala nga yooloo ko luye ko aw kitaabatin wala nga fekk koo xam ne daf koo am nga bindaat ko ci moom sotti ko ci aw istixaara wala koo xamante sax yittewoo na ko ba munta am yu waaye mu àbb ko yàlla na ko yàlla musal adduna ak alaxira bi jaaxi binaa ci daraje sunu soppe ba safi ke ajaramu ji ahmada ahmad salla yàlla doon xew salamatu musa alayhi moom sarmada faaw wa alihi ak ñooy wa sahbihi ak sahabaam wa kulli man ak képp kaa xam ne yaqtafa xeeñtu na asaru ay jeexital yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy sunnaam ilaa yawmil fitan ba ca bis penc ba abwaabuhu ay buntam salaasatu ñett la wa qabla ci njëkk say un dara mu xaddamu nu jiital faraaxi sàmmal kulluha léppam ñetti bunt la waaye nag njëkk ñetti bunt yi am na ci loolu nag dana ko jiital waaye lépp na nga sàmmante ak moom ci jàng ko ci jàpp ko ci jëfe ko te yàlla tax awlahaat buntu ba ci njëkk fii sikkiri baynal xalqi mooy tudd diggante mbindéef yi xaddan ci dayo wa tafsilan ak teqale wa baynal xaqi ak diggante aji dëggu ji subhaanahu wa taala son borom subhaanahu wa taala mooy buntu bi ci njëkk waxtaani ñaareel ba fii sikkiri rasailil wara ci tudd caay-caay yi nit ki faaxiran ci lu feeñ o baatinan ak ci lu nëbbu xay sutura foofu fi def na ko mën a gis ba mën a wattandiku loola googee caay-caay mooy caay-caay xol wala caay-caay cir nit ki mën koo daw ci lu nëbb ak ci lu feeñ taali suxaa ñetteel fii sikkiri aada bi ci tudd ay teggin maxa faddayi liin ànd ak ay ngëneel mis ràññaleel kullaha léppam tantafiha da nga jariñu tey ak ëllëg waxaasa lii kat wala yëgal ni wala lii kat awaanil insiraaf mooy jamono sama wëlbatiku lil maraam jëm ci nemel wanattor bu danañ sàkk xaw na ndimbal minallahi salaam tukkee ci yàlla mi nga xam ne mooy jàmmalaakoon bi naqulu danañ wax baxdabtidaay gannaaw ba ñu tàmbalee bi basmala ci bismillahi rahmaani rahim walhamdi ak alhamdulillahi rabbil alamin wasalaati ak wasalaatu wasalaam ala rasul suma xawqala topp laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim